mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. wàññi soo bi Aliou wàññil wàññil bu la dëkk ba bëggee dëkkal waaw dégg nga loolu moo tax boo leen dëkk ci dëkk dee leen léemu dëkk bi xool ba xam rabu dëkk bi bëgg na leen parce que nit day dem di dëkk fenn te du ko léemu te loolu c'est très dangereux nonga loolu rabu Pikine bi da koo bëgg moo tax lu mu fooy mu neex waaw kooku Ibrahima la barki Serigne Bamba moo tax Pikine dafa yàgg am ay ndaanaan déggoo ma de Ibrahima promoteur Ibrahima Diop promoteur Ibrahima Diop doomu Pikine pire koo xamante ni nanguwul benn doomu Pikine sëgg koo xamante ni dafa jël drapeau Pikine porté ko di dagg ay terrain di jox waa Pikine barki Serigne Bamba di leen conseil ci lu baax investissement à long terme xale yi ut leen kër ut leen lii góorgóorlu leen bàyyi leen lii bàyyi leen laa Ibrahima Diop mention spéciale nit ku baax nga barke sëñ Bamba man ku la naw laa référence nga yow référence nga nit ku baax nga. mais Alaaji man su ma la doon poser question ci làmb démb ak làmb tey Alaaji lan nga ma ci mën a wax ci sensu làmb démb ak làmb tey ban moo gën a neex waa ban bëri ba fiir bi nga doon gis ci làmb démb ak làmb tey magu démb bi ak booy tey kan moo ci da bëri bi fan la gën a feeñee. non mais Lamine Yamal li mu dàqee football Rivaldo rek la xale yi dàqee bëri mag ñi làmb moom saa yu ñuy gën a dox ñii mujjee judd di dàq bëri ñeneen ñi waaw c'est que ñeneen ñi fi ñu tegoon làmb ak fi ko booy teg léegi bokkul booy dañ ko jël teg ko ci gàllaaj si ay dégg di ko teg ci yoo xamante ne nii du làmb romb na foofu làmb entraînement la sañ-sañ respecter sa bopp yow sportif bi d'abord yaa ngi dégg concentration te nga gëm ni affaire de ruumal la du affaire de groupe collectif lu mu métti bu fekkee 200 personnes ñoo lay gunge yow rek yaay mujj géew bi loolu il faut mbër comprendre ko comprendre nga waaw làmb moom loolu la quoi genre rob la rek waaw genre dañ lay robi la rek làmb keroog gis nañ Prince bëre sortie bu mujj quoi biir Pikine moom Eumeu Junior sincèrement tey yéen ay icône ngeen biir Pikine est-ce que comprendre nga ma bëggoon la laaj yow tey boo yoroon Prince war ko rectifier wala boo doon xelal Prince ci lan nga koy xelal actuellement. Prince bëreegul. non Prince bëreegul te na gën a nekk ci li mu nekk nii. waaw na ci gën a taxaw gën cee góorgóorlu. waaw gën a wàccee boppam déggoo li ma la wax. man Prince sama élément la. waaw man sama élément la. waaw maa ngi ci ginnaaw nag toog. mais sama élément la dégg naa bu mu Prince bi muy bëri mbapat la may wax Alaaji. Alaaji foo nekk pourtant boobu seen waa kër nangooguñu woon mu bëri arène li may wax nii ñi xam Prince dëgg xam nañ li may wax yaa ngi dégg Alaaji ñu ngi may wutal combat boobu ba léegi mais kii wagul mais xam ma ne ko dina baax booy jàppal yaa ngi dégg Prince li mu mën ci bëri yëpp sax wanee ko arène te incha allah bu ko yàlla mayee gudd fan ak wér gars yi dinañ gis affaire yu doy waar ci moom macha allah am na tamit beneen révélation bu ci jot a génn buñ naan ba Eumeu Junior waaw muy nekk rak ci Zoro waaw kooku lan nga gis taxawaayam quoi en tant que poulain Pikinois en tant que Pikinois. Eumeu Junior xale la mais dafa màggee ci biir làmb parce que début làmbam dafa metti daa dugg arène mën a bëre trop gars yi ñu bëri am ñoo xam dañ koo nax yaa ngi dégg yaa ngi dégg dafa dugg ci làmb rek xam lan la defet di saf moo tax fi muy teg làmb ak fi ko booy teg du bokk ku fonk làmb la xanaa xam nga Eumeu Junior day téye boppam sax li mu mën lépp du ko bëree gum xam nga du ko bëree day bañ a bëri erreur mais li muy bëri nii mën na lu ko day bañ a bëri erreur parce que dafa yàgg a ñëw arène bëre ay combat yoo xamante ne da koo ñàkk te ñi ko daan ñoo ko mën moom moo lañ mën xam nga mbër di nga daanu mu leeral yow ki la daan yaa ko mën waaw loolu tax mu toog ci ay tànkam di nga mbër di nga mën loo xamante ne nii
doo ko mës a génnee arène xam nga la mooy tax bañ defet ndam si yàlla si Zubali Jor yàlla na ko yàlla yërëm da doon téye boppam arène ndax bañ defet te bokk na ci xale yi ëpp victoire Pikine comprendre nga waaw parce que lim mënoon bëre ci contact doonu ko mën a bëre arène c'est parce que dafa doon bañ a maye boppam xam nga làmb dafa am ñaari façon mbër yoo xam dañuy maye seen bopp pour daan am ñoo xam dañuy xañ seen bopp pour daan ndax di nga ñëw bëri mbër mu ubbil la lépp nga egsi ci moom mu daan la maanaam yow su ma la bëggee dégg mooy ku ci nekk ak na nga jàngee bëre ak na ngay ku ci nekk ni nga jàngee bëri ak ni ko sa morom jàngee bokkul déedéet waaw combat bu doy waar combat danger Pokola Diène Kaïré Pokola Diène Kaïré laa la bëggoon a laaj quoi tamit parce que tey dañoo am yeneen ñaari ténor yoo xamante ne dañu war a génnaat biir Pikine ku ci mel ni Malo Seras moom Siteu bu Ngor ak beneen combat bu ñu naan Pokola ak moom Diène Kaïré léegi dañuy ñëw ci combat Malo ak Siteu bu Ngor ba pare te loolu noonu làmb capital la ci Siteu bu Ngor ak ci Malo Seras waaw parce que ñoom ñaar ñëpp fu ñu jógee waaw kon ay làmb yu métti lañ war a daj lañ war a bëri yow loo gis ci làmb jooju noonu tey ak looy war xelal Malo Seras en tant que Pikinois waaw Malo Seras di sunu mag di sunu xarit ñu nekk donc moom écurie Fallaye mu nekk koo xamante ni nii kenn mënu koo nax ci bëree xam nga làmb boo ci tolloo ci ay tolof ñu naan kii daa mën a bëree nit ñi dañ naan la cim yow dimbali ñu nga naan kii daa mën a bëree yaa ngi dégg mu ngi mel ni rek nga ne woon Alaaji Mbaye dàq bëri ci àdduna gars yi duñ ko gëm te pourtant dëgg la yaa ngi dégg Malo Seras avantage am ci combat bi mooy mu ñëw divertir mu ñëw contact si mu ñëw foo Malo bu fooyee kenn mënu ko dëgg la parce que mbër la boo xam ne foo ko àgg mën naa bëri te fu mu la àgg bëri bi jeex comprendre nga waaw moom dañ koy ñaanal bis bi nekk bisam mu divertir ñu lase ko jox ko ay crème glace mu màcc ay tàngal minti makaawo yaa ngi dégg ay Red Bull mu naan si ay dégg divertir élacé wu daan bi mën na ko lu garaaw laa yaa dëggantaan waaw waaw ci Pokola Pokola Diène Kaïré ku ne xam na Pokola ku ne xam na Diène Kaïré waaw léegi dama la bëggoon laaj ndax avance boobu noonu tey yoon la Pokola jël ko wala mënoon na jël leneen lu bokk la Diène Kaïré waaw xam nga tey jii làmb bu dem ba des weer ñu naan avance ak waroon na koo jël wax ju yàqu la dëgg la ndax ala kul ànd dañuy bëri rek comprendre nga dëgg la avantage u ñaari mbëri la ñuy wax parce que fa lañ toll ndax béy wéy na mbuus dëgg la comprendre nga Pokola mbër la moo xamante ne nii kenn mënu koo natt Pokola yow mi muy fanaanool mënoo koo analyser effectivement li tax mënoo koo analyser mooy kenn xamul fan lay génn comprendre nga kenn mënu koo analyser parce que moom doo xam fan lay génn dafa fees dell ak mbër mais day bëre ak mbër yaa ngi dégg